imam ki de moom yaa ko waroon a présenté waaye ñu aleykum salaam jéem rek waa bokk yi kii toog mooy Oustaz Alioune Mbaye bu Cheikh Mouhamadoul Ghali Mbaye ca Taïba Mbayeen la dëkk baayam moo ma dalal man nii baasi mimara liif laam laam azaxeer liif laam raa xaalonko miim liif gaaj nunara noonu lañ daan jàngee ay ngi miñ ak till xaa kubéer fajar 1979 ba fi ñu àgg ci alxuraan ak yépp papay kii toog moo ma ko defal en l'an 2000 ma dem fa jógee Gambie ñuy gàmm ba 3 heures moom ci la daan ñëw fekk maa ngi toog ci gannaaw mu ne ana lëmin ñu Saalum loolu lañu ma wooyee lëmin ana lëmin saax ma ne ko maa ngi nii mu ne ma nii micro bi ci gannaaw ne ma am gàmm kere la tiit ma ne ko góor gi lu may wax mu ne liñ fi jàngoon waaye ndigal la am doole imam man dama gàmm ba bët set ma dem di koy déglu naan est-ce que lii man ndigal la am doole may wax ci yonent yàlla Moussa wax ci yonent yàlla Muhammad ci faaqa nabiina 2000 boobu 29 ans laa am waxuma da ngay nekk bi di calcul sama addi 2000 la woon daal boobu maa ngi am 29 ans mais kenn gisul lu kenn mës a gis loolu ma nekk ci loolu ay at ba 2007 way juróom dem ni continuer gàmmu ga bi bu mu dem nag moom mokkal alxuraan ci kanam papam tarik góorgóorlu ci téere yi jàng yëpp téere yëpp laa wax yëpp yi ñuy jàng ci Sénégal xilaal zahab li ci gën a mokkal li ñuy wax miraas nag wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant yàlla yàlla daf ñu ci dimbale maanaam ñun ki ñu doon jàngal miraas daf koo taalif yàlla may ma ci wàllu googu nag bi mu jàngee ba jeexal téere yi ne ma dama bëggoon a ñëw Dakar jàng miraas loolu moo ko fi indi bi mu jàngee miraas ci man ba mu jeex ma jàngal ko insaawu saxi ba mu jeex ma utal ko daara muy jàngale ba ca kanam mu ñëw fii ma ne ko man toogaay bi yebatuma ko xale yëpp wax naa leen yebatuma toogaay bu yàgg yàgg wér ga mag ñi amoon mën a toog 6 heures de temps di jàngale ndaw ñi amuñu ko waaye buñ ko defee nga ñëw awma ca darsu bi soo jàngalee ñii ma jàngal ñii am na koo xam ne bi mu njëkkee ñëw jàng si mag la maa ko doon jàngal mu ñëw tiim ko dama imaam yow booy bii nga ñu boolee ma ne ko jàngi ndaw ak ju mag a yem de bu la ci matt nga yëg ko mu ne ma noo imaam deel ni kii booy la ba mu ne ma soo mënta jàngal daal man mag la de ki may wax mag la dëgg mu ne ma mu rocce ko waat ñëw fekk ma tukki mu jàng ci booy bi ba mu ñëwee mu ne ma banaa la booy bii ku ko mos ba ma wax leen ko nag waaye wax dëgg yàlla mu modeste lool man maa ko jël dénk ko imam Lo ne ko nit suñ koy taxaw ay nit a koy taxaw imam Lo tey bokk lépp lu muy def moo ko Oustaz Alioune Mbaye mii ñoo cey ànd ngeen xamee ko noonu du ñu jël waxtu wi donte suba dimanche la gaañu luñ guddee daañu nelaw waaye soo waxee 25 minutes rek incha allah muy darsu boo xam ne dañ ko yóbbuwaale waaye sama sëriñ la man nag ustaasam la ustaas mooy ko ma sa jàngal waaye nag moom sama sëriñ la fa tabarakallahu jéggal naa ko nuyoo beeg yëpp bu jëlee rek mu def directement dugg ci thème bi waxtaan 25 minutes waaye ustaas ñii na nga gis bala ma ko fàtte mooy média wu gëm sa bopp ay xale lañ TV ci jiital Mohamed Sarr maanaam ñii li ñuy ndaw nii li ñuy liggéey ci média kenn mënu la wax lu ñu toll sunu Saalum yëpp ñoom ñoo koy couvrir ñoom ak ñoom Oustaz Alioune nag ñoo bokk daayira dama toog rek ñu ne ñoom dañuy ñëw bourde dañu dégg bourde bi am na lu Oustaz Alioune Diop dugal ci YouTube bi ñu ñëw tey ne dañoo bëgg a participer ci bourde bi ñu ngi leen di dalal di kontaan ci yéen leen sàkkul ñaan kon Oustaz Alioune Mbaye tey ñu déglu la nga indi ñu thème ban déglu leen de mooy lan mooy importance su
julli ci yonent bi taala na nga ko bindee woon l'importance de la prière sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا على محمدنا المختار بالدين وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار على المحمود سيدنا وقبل شفاعته فينا ولم تبلي وصلي يا إلهي وجزينا أبدا محمدنا المختار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي من علينا الحمد لله الذي من علينا ببعثة خير البرية سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين نشهد أنك يا رسول الله نشهد أنك يا حبيب الله قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة وجئتنا بكتاب لا نصير له أروى قليل صدانا بعد الواحد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi daje ci barab bu tedd barab bu foor barab bu màgg waaye nag ñu fi tudd ku màgg ka mooy rasulullah mooy ki waykat bi waxoon ne min kulli wasfin xamidin xaasa afala tafdilin kan mu ne rajaul baraya yowma musdaxan lan la mu ne wa kaana asjaa moom rasulullahi asqa nnaasi axsanahum xalqan wa xuluqan wa xayra alxizbi wal umami ma kaana taxtaaju tabyinan shajaatuhu ahla almadinati saa in layla fadcihimi kaanu isaxmarra bahsun yurtaquuna bihi wa qad badat fi cunayni qaayatu lqudubi parce que moo leen mënoon ci cunayni daq leen ca Bada gaw leen ca Qaybara ba ñuy caali di yemaani ca Ahmadul Mustafa moo am jaloor yu rëy moo am manoor yu rëy am mbiri kéemaan yonent boobu nga xam ne moo tax ñu dajee fii di wax ne i'lamu ayyuha aljamu almubarak an allaha tabaraka wa taala amara jamia almuminina alawalina walaxirin an yusallu ala hada alnabiy alkarim xaytu qaal inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala alnabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima فكان ذلك غاية التعظيم والتفخيم والتنويع بقدر هذا النبي الكريم ولن يعصمه أحد
بعد هذا التعظيم بمثله لذا قال الشاعر ماذا يقول المالحون وربنا يثني عليه وإنه لجليل لا ليس له ما يقولون إلا تكرارا وتفصيل ما أشمله سبحانه وتعالى ليتلذذوا ويتبركوا به فينال بذلك رداه تعالى الذي أوجب على نفسه أن يصلى 10 مرات على كل من صلى عليه مرة واحدة. بقي كتاب ندجي فيه تموي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام moom mi nga xam ne yàlla dara ñëru ko kudut yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëgu leen ne yàlla bind na maam Adama waaye maam Adama taxul yàlla bind na yonent yàlla Nuux waaye yonent yàlla Nuux taxul yàlla bind na maam Ibrahim waaye maam Ibrahima taxul yàlla bind na yonent bu man di doon ak saxaaba bu man di doon ak nit ku baax bu man di doon waaye li tax yàlla bind dëgg te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa alhabib loolu la waykat boo xoon yonent boobu nag yàlla moo njëkk a digle ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi man yàlla te yàlla inna la indi borom xam-xam yi ñi jàng naxu xam nañ baatam inna bu duggee ci wax lan lay jëriñ yàlla ne inna allaha wa malaikatahu indi xaatif bu ñu tuddee xatifat fasl dafa am atif waslu am atifat fasl yàlla indiwul xatafat faslu xatafat waslu la indi dafa indi wa malaikata mu xataf ko ci inna allaha yusalluuna yàlla indi fi'l mudaari bu baax nañ déglu wax yàlla fi'l mudaari jooju mu indi lu muy jariñ mooy feek addunaa ngi fi rek yàlla du dañ moom ak malaaka yi di jullit sayyidina Muhammad kon yusalluuna fi'l mudaari la jëf ju ñëw yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi nga xam ngeen oote ngeen daayiratal iman sallu bu ko firee julli leen lay tuuti loo koy firee sallu sax leen di julli parce que fi'l amar yusalluuna fi'l mudaari la yàlla ne feek addunaa ngi fi danaa julli ci sayyiduna Muhammad parce que mustaqbal mu indi at amar yaa ayyuha alladina amanu sallu sax leen di julli ale ci sama waa ji sayyiduna Muhammad moomu nag képp koo xam ne yaa ngi julli ci moom yàlla ne boo jullee ci moom benn man danaa julli ci yow fukk boo jullee ci moom fukk man dinaa julli ci yow téeméer ku yàlla julli ci yow téeméer ala kulli xaalin yow dara munta tere nga dugg aljana lu dul nga génn àdduna booy génn àdduna dugg aljana te yàlla julli gi mu julli ci sayduna Muhammad taggu ko la bu dee malaaka yi ñaanal istixfaar la sayduna Muhammad bu dee ñun jullit ñi la nag li tax yàlla digle ne julli leen ci sayduna Muhammad lenn rekk la te mooy jaamu yàlla moo tax yàlla digal nañu ne ñu julli ci sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp koo xam ne julli na ci man chaque jour mu julli ci man téeméeri yoon yàlla dana ko fajal téeméeri xaaju téeméeri aju yooyu nag fanweeri ci àdduna la juróom-ñaar fukki yëpp bu kere ga yomal xiyaam nga xam ne ñëpp danañ wax naan nafsi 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 kenn du dal kenn ku dul boppam bu kere ga yomal xiyaam la la yàlla di fajal aju te julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëri na ay tëggin bu baax a baax ci borom xam-xam yi wala mag ñu baax ñi fi jaar ku ci nekk rek andi nga salaatu tëgg ko ngir julli ci sayyiduna Muhammad pour topp ndigalal yàlla borom xam-xam yi am na salaatu bu ñu tuddee salaatu nuuru zaati am na salaatu bu ñu tuddee salaatul munjiya mooy julli koo xam ne boo ko jullee ci sunu sayyidina Muhammad yàlla musal la ci àdduna musal la ci barsaq musal la ci àllaaxira am na salaatu bu ñu tuddee salaatu nuurul qiyaamati mooy julli koo xam ne boo ko jullee ci sayyidina Muhammad bu keree ga yomal qiyaam la ngay jàng ci alquran nga xam ne moom lay julli nit ñi di wax naan rabbana atmim lana
nuurana waxfir lana innaka ala kulli shay'in qadir leer boobu ngay topp ba dugg aljana. am na julli goo xam ne boo ko jullee ci Seydina Muhammad salaatu tafrijiya lañ koy tuddee mooy julli goo xam ne aajo boo am lum rëy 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 ndem du mooy yàlla boo jullee ci Seydina Muhammad yàlla dana la ko fajal. am na julli goo xam ne salaatul kamaliya lañ koy tuddee képp ku bëgg a mat foo jublu mu mat loo wax mu mat julli googu ci Seydina Muhammad. am na julli goo xam ne salaatu rauf rahim lañ koy tuddee am na julli goo xam ne salaatu saada képp ku bëgg a texe julli googu. am na julli goo xam ne salaatu ulil azmi lañ koy tuddee mooy da nga julli ci Seydina Muhammad julli ci yonent yàlla Nuux julli ci Ibrahim julli ci Moussa julli ci Isa te benn julli boobu ngay julli Seydina Muhammad moo yóbbuwaale ñooñu ci julli googu mooy salaatu ulil azmi. am na julli goo xam ne salaatul inaam lañ koy tuddee boo bëggee xéewal àdduna xéewal ak àllaaxira xéewal ak barsàq demel julli salaatu googu ci Seydina Muhammad am ko. am na julli goo xam ne salaatu aalil qadri boo bëggee sa daraja kawe ci suuf sa daraja kawe ci kaw asamaan ba malaaka yi di tudd sa tur fu ne ci biir yàlla demal nga julli googu. am na julli gu ñu tuddee salaatu ahmadul badawi ku ñu tuddee ahmadul badawi moo tëgg salaatu googu. am na salaatu bu ñu tuddee salaatul mansuba am na salaatu bu ñu tuddee salaatul kartiyu am na salaatu bu ñu tuddee salaatu cheikh ahmad ibnu idris. yii yëpp lu muy jariñ nag mooy xam ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam mooy buntab yàlla képp kuy dugg kër yàlla benn bunt nga mën a jaar te mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam boo jaarul ci buntu Seydina Muhammad doo dugg. ñu dellu ginnaaw tuuti dugg ci alquran. yonent yàlla Adam ci yonent yi li ñu njëkkee yonent yàlla Adam da nga xamee ne yàlla dugal na ko biir aljana maam Adama dugg aljana yàlla ne ko mën ngaa lekk lépp waaye garab gii laa la tere. maam Adama juum laal garab ga yére yam solo naaw mbaxana ma naaw nee bu mu jóg dugg pour maam Adama dugg nee bi daw ko kër gum daw pour jëm kër ga daw ko maam Adama jaaxle nag xamul lu muy des parce que tooñ na yàlla ne ko wàccee ci suuf mu wàcc. ñu ne maam Adama jooy na 300 at maam Adama jooy na ko di jégalu yàlla jégalu mi ngi naan rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin yàlla jégalu. Jibril moo koy yërëm ci jooy yi ñëw ne ko naa la diri benn baat boo xam ne boo toogoon fii ay millions yi at di jégalu yàlla du la jéggal waaye benn baat boobu boo ko waxee yàlla jéggal ak sa bàkkaar lu mu bëri mu ne ko baat ban la mu ne ko jullil ci Seydina Muhammad. maam Adama ne jox ko micro bi Seydina Muhammad ana soppay Seydina Muhammad yi la ilaha واكسر الصلاة كل حين على النبي صلى الله عليه وسلم وإن المرحات فلا يسمع الأوتاش وإما يفتح بالخير وإلى كلام الله يقبل بالشر ما شاء الله. mboolem bàkkaar yooyu gis lenn rek moo ci gaaw te mooy julli ci Seydina Muhammad. maam Adama jooy na 300 at di jéggalu yàlla jéggalu ko. maam Adama bi Jibril ñëwee dee ko baat bi mu ne rabbana zalamna wax la waxoon anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi yàlla ne ko jéggal naa la waaye bala maa jéggal dama lay poser question mooy laaj yàlla ne ko kii fan nga ko xamee te ñëwagul àdduna mu ne ko li tax ma xam ko day leen na la amul kër gu ma dugg aljana lu dul bu ma xoolee buntu kër ga wala caabi jëy tijji kër ga laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi la ci bind amul benn lal bu ma tëdd lu dul ñu ci bind laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah amul fu ma mën a jaar ci biir aljana lu dul gis naa tur waa ji nga lënkale ko ak sa tur ma xam ne ki nga lënkaleeg sa tur képp ku la jaaree ci moom jéggalu la ak lu bàkkaaram bëri bëri nga jéggal ko yàlla ne ko demal jéggal naa la toppatuma la dara
waaye bala ma laa jéggal njéggal gi am njariñ dama leen di bàyyi ngeen wàcc. Seydina Muhammad a taxoon mu dugal la biir aljana. bu ngeen wàccee ci suuf di jurante ba mu bëri di jur ba mu bëri ngeen may tooñ ba mu bëri Seydina Muhammad darajaam dana tax sa bàkkaar ak sa bàkkaaru doom ak sa bàkkaaru sët ak sa bàkkaaru sët sëtaat luñ bëri buñ julee ci Seydina Muhammad ma far bàkkaar. parce que Seydina Muhammad boo jullee benn salaatu ci Seydina Muhammad mboolem bàkkaar lu mu bëri yàlla da koy faar. julli ci yonent bi day lakk bàkkaar te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen jullee ci man bëri julli yooyu ngeen di julli ci man boo leen ko xeeb parce que ku ëpp julli ci Seydina Muhammad rek moo lay gën a set bàkkaar. te yow mi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo jullee benn julli ci yonent bi ñu ne julli googu day naaw fa ko yàlla war a placé bala faa dem dana wër asamaan dana wër suuf mboolem jéeri ji dana ko wër mboolem géej dana ko wër fépp fu mu romb nag nan man maay julli gi diw julli ci Seydina Muhammad lépp lu mu ko wax moo xam bant moo xam ndox moo xam mala bu man di doon bu ko waxee loolu kooku dana ko jéggalul yàlla ne ki julli ci Seydina Muhammad maa ngi jéggalul yàlla yàlla na ko yàlla jéggal bu ko toppati dara te ñuy seen ñaan yàlla koy na yàlla du ci am ñu ne julli boo nga julli ci Seydina Muhammad yàlla da ci bind benn malaaka moomu am na lu mat 70,000 mag moom malaaka moomu yow mi julli ci Seydina Muhammad malaaka moomu mbagg mu nekk am na 70,000 dung yow mi julli ci Seydina Muhammad dung yooyu dung bu nekk am na 70,000 gémmiñ yow mi julli ci Seydina Muhammad gémmiñ yooyu gémmiñ gu nekk am na 70,000 làmmiñ yow mi julli ci Seydina Muhammad làmmiñ yooyu am na 70,000 luxa bu muy wax bu bugg nag moroma bi maanaam langaas làmmiñ bu nekk ñu boolente langaas yooyu ak làmmiñ yooyu ak gémmiñ yooyu yow mi julli ci Seydina Muhammad yooyee di la njéggalul yàlla ba keroog yawmal qiyaama doo tax benn bàkkaar kon sallu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo tax Maodo nee na Seydina Muhammad moo xam maam Aadama la moo xam yonent yàlla Nuux moo xam Yunus la moo xam yonent yàlla Suleymaan am ñàkkee nguur ga moo xam kum man di doon Seydina Muhammad moo tax yàlla delloo la wala yàlla fal la fu mu la fal lu tax moo dene bihi taabal ilaahu hala abina bihi zunnuni zaayara bat na nuuni yonent yàlla Yunus bi mu duggee ci biir géej di gàddaay te ab yonentu bala ngaa gàddaay yàlla dala koy digal moom amul ndigal mu ne day gàddaay yi dugg géej yéeg ci gaal ga daw ba ci biir géej gi gaal ga taxaw ñu ne lii saay bu amaan ab jaam buy daw sangam la yonent yàlla Yunus ñu wantele bant ba dal ko ñu ne dañ koy sànni ci biir géej ñu jàppoo ko sànni ko ci biir géej ga bi mu dugal tànkam ci biir géej gi rek jën bu ñu tuddee tarbuux moo ñëw ne ko daneex wan na marbuux ñëw wan na tarbuux yarbuux ñëw wan na marbuux mu nekk ci ñetti jën tarbuux yarbuux marbuux moo tax alquran ne fanaada fi dulumaat allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimina muy sàbbal yàlla di sàbbal yàlla yàlla faaliwu ko jibril moo ñëw dee ko ci biir jën bi ne ko dama ne boo bëggee mucc fii nga nekk ci lënd bi jullil ci Seydina Muhammad mu ne allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin nabil ummi yàlla wax ci alquran ne fanabadnaahu bil alaa'i wa huwa saqim waaye fa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnaahu ila 100,000 aw yazidun kooku Seydina Muhammad dafa xettali ci lan ci julli gi mu julli ci moom boo demee ci nit yàlla Nuux bi mu ooyee ay ñoñam yàlla xamal ko ne ko yow sa ñoñ yii ñii gëm la rek ñooy gëm yàlla ne wa uxiya ila nuuhin annahu lan yumina min qawmika illa man qad amana fala tabta'is bima kaanu yafaaluun mu ñaan leen yàlla ne rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafara yàlla ne ko da ngay liggéey gaal wasnahil fulka bi ayunina wa wahyina wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum muhraqun yàlla ne yonent yàlla Nuux wa yasna'ul fulka ma ngay liggéey gaal waaye wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi saqiru minhu
qaala in tazharu minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun fa sawfa taalamuuna man yaatihi azabun yuxsihi wa yaxillu alayhi azabun muqim hatta ida jaa amruna wa faarat tanuur qul naxmil fiha min kulli zawjayn isnayni wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alxawlu wa man amana yàlla ne wa ma amana maahu illa qalilun yàlla ne ko boo defee gaal te gaal gi yonent yàlla Nuux ñaar téeméeri at la ci am pour defal gaal rek jëmbat bi ba garab yi màgg mu dagg ko diggante boobu ñaar téeméeri at la parce que jëmbat na garab gi téeméeri at defar gaal gi téeméeri at muy ñaar téeméeri at mu dugg ci biir gaal gi te yàlla nee na ko bismillahi mujraha wa mursaha boo waxee bismillah mooy dawal gaal gi bismillahi moo koy taxawal yonent yàlla Nuux mbooleem lu nekk ci àdduna nga gis ko rek dugaloon na ko ca gaal mu def ko ñetti kal njanaaw yi ñoo nekk ca kaw doomu aadama yi ñoo nekk ci digg ba jaan yi ñoo nekk ci suuf moom yonent yàlla Nuux wax bismillahi gaal ga yëngu daw te yàlla nee na ko bismillahi mujraha wa mursaha mu waxaat ko gaal ga yëngu dawut mu waxaat ko gaal ga yëngu ñetti yoon dawut asamaan ngi génnee ndox suuf ngi génnee ndox mbooleem ndox mu nekkoon ci asamaan yàlla wax asamaan ne ko wàccee ko mbooleem ndox mu nekkoon ci suuf yàlla wax suuf ne ko génneel mbooleem ndox bul jëlee ndox benn ndox te gaal gaa ngi ci biir ndox ma bu ñu yéexee ndox mi wan leen gaal gi dawut jibril moo ñëw dégg ko benn baat ne ko sa gaa yi bu leen sacrifice lenn rek moo la mën a musal wax nga bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la gafur rahim la yàlla waxoon wax nga bismillahi dawut jullit ci Seydina Muhammad moom yonent yàlla Nuux ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyin ummiyi gaal gi daw di daw 6 mois gaal gi soo ko taxaw kooku Seydina Muhammad moo ko xettali moo tax suñ mag ñi baax ñi amul ku mën di doon ku dul koo gis rek buy way yonent bu dee ba ci biir dana def escale julli ci Seydina Muhammad parce que lim ko tudd moo tax képp koo xam ne dégg nañu tudd Seydina Muhammad waxal ne sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na ki nga xam ne dafa nay ci xaalis kooku nekkul ku nay dëgg mooy koo xam ne dégg na turu Seydina Muhammad te waxul sallallahu alayhi wa sallam parce que yàllaa ko digle te yàlla lépp lu mu digle farata la jullit bi lu mu gàtt yitte julli ci Seydina Muhammad benn nag yoon farata la ci moom booy julli bala ñoo nangu julli gi da nga julli ci Seydina Muhammad booy ñaan bala ñoo nangu ñaan gi da nga julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mi ngi mel ni def na 5 minutes nga dugg tuuti ci important julli ci Seydina Muhammad mbooleem koo gis muy tagg Seydina Muhammad bu duggee ba ci biir xasida bi bu tuddee Seydina Muhammad dana tagg Seydina Muhammad soo ko jàll boo demee ci xilaas maam moo def fu mu commencé alhamdulillahi dil ijaadi wal xidam mumiddina bi wujudil badri zil qadami summa salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin ala zil fadli wal qadami boo demee ba ci biir mi ngi naan fa lu mu wax ala nabi wa alayhim ajmain salaam ala binana'i lu tax ma moo da wax loolu xam nga ci buntu ba mu nekk mooy fa muy jàngale Seydina Muhammad ba mu saxee ci biiru yaayam ba yeneen yi ñëw di ko ndokkeel wa jaa aadamu tabshiran wa shiitu laha idrisu nuuxun wa hudun wal qalila simi summa dabihu kalimullahi kalimatuhu min awali shahri fi tartibi laa tahimi foofu ngay fekk ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amali sahbi importance julli Seydina Muhammad nga demaat tuuti muy jàngale yonent yi ku ci nekk li Jibril wàcc ci yow tudd na yonent yàlla Nuux lu mu wàcc ci moom tudd na yonent yàlla Moussa ñaata lay wàcc ci moom tudd na Idrissa ñaata lay Jibril wàcc ci moom bi mu ñëwee ci Seydina Muhammad ne walil habibi kabdun alfan fala tahimi lu mu ca teg wa salliyan ya ilahi wajdiyan abadan anna muhammadan al muhtara fil qidam moo tax bi mu ñëwee ba ci biir ma ngi naan aska salaati wa alaha wa afwahuha ala al mutayyibi fi xaalayhi muctasimi mag naan aska salaatin wa taslimin dara idara
ci ku mi nekk mu ne ala alhabibi safi tahiril miami bu mu demee buntu xilaasu sahab bu mu ko jeexalee ñu ngi ko jeexalee yaa rabbi salli ala almahmudi sayidina waqbal shafaatahu fiina walam nudami kon sayidina Muhammad a ngi noonu képp ku bëgg bu keregee yowmal xiyaam yàlla sa bàkkaar lu mu bëri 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 loo taq jërëjëf yàlla fay bakk Seydi Ahmad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa bàkkaar lu mu bëri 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 yàlla ne la waaxul nga dem dugg aljana kooku saxal ci julli Seydina Muhammad yow mi bëgg kooma àdduna ki bëgg kooma àllaaxira yow mi bëgg njaboot yow mi bëgg wér yow mi bëgg sutura yow mi bëgg naataange yow mi bëgg barke yow mi bëgg bayre yow mi bëgg sa daraja kawe yow mi bëgg texe àdduna ak texe àllaaxira yow mi bëgg yomal xiyaam nga ànd ak leer ba dugg aljana ngeen la waay del sax di bëri julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam kooku mooy kan mooy ki nga xam ne képp ku koy tagg sa mbir du tagg kooku mooy kan mooy ki waykat bu ma ko waxoon ne falammaa danaa min sanal bakri dem ba ci biir ne rasul dem ba jege Seydina Muhammad tim ko ne rasulun hamidun wa muhammadun nabiyun sama fawqa dimakayni samiya wa awwalu man labba alastu bi rabbikum huwa ruuhu wa rahmanu kaana munajiya kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam kon mbokk yi lii lañ doon barkeeloo ci julli ci Seydina Muhammad temps bi moo gàtt waaye di ñaan weer bii ñu nekk di weeru gàmm mbooleem suñu bàkkaar yàlla na ko ci yàlla raxasee ku naroon a gàtt fan yàlla na yàlla guddal sa fan lool ba loo gàtt fan yàlla nga dund téeméer at yàlla mën na ko ci barkeb Seydina Muhammad yàlla na ko yàlla def képp ku naroon a gàtt wërsëg yàlla na yàlla jël ci barkeb Seydina Muhammad mu yokk sa wërsëg bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di xam ne yéen ñi ñëpp aljana ngeen jëm yëgu leen ne bu ñu reyee benn nag ngir màggal juddug Seydina Muhammad wala nga rey ginaar wala xar wala loo mën di rey ngir màggal juddug Seydina Muhammad benn weñ bu dalee ci ndawal gañ rey ñëw dal ci sa yaram yow mi nga xam ne wëñ wi bàyyeekoo ne fële ca lañ rey dal ci sa yaram yow sa yaram araam na safar waxuma laa ku lekk ca lool kon bushra lana معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا خير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته كوك ميكت بأكرم رسلك بوبر كنا أكرم الأمم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا نيجي gërëm bu baax a baax suñu imam yi di leen sant bu baax macha allah nekk mag ñoo xam ne daal damay faral di wax ne féete nañ ñu foo xam ne suñu mag yeñ bokk ak ndey ak baay féete wuñ ñu fa parce que ñoo xam ne ñoo la ëppale lépp ëpp nañ la xam-xam ëpp la am-am dem foo demul nar a wàcc mën a wàcc ba tolloo ak yow lañ leen a ñaanal yàlla muy imam Mouhamadul Amin Sakho ak imam Mouhamad Lo ak ñu nekk ci jumaa ji yëpp waa jumaa ji yëpp lañ amal sant lañ amal ngërëm parce que gis nañ ne waa jumaa ji cër bi ñu jox gis nañ ko boo xam ne yeewuñu ko sax lañ leen a ñaanal yàlla bu baax yàlla yàggal leen fi si kanam bi barakati rasulillahi sallallahu yàlla may leen wér ci barke wéer waa gëm sa bopp rek ñu ngi leen di nuyu yéen tamit ci njiital Mouhamad Sarr démb rek laa leen wax programme bi ñu ne waaw dinañ ñëw te incha allahu rabbi dana am yeneen fan yoo xam ne balaa burdu bay jeex danañ ñëwaat incha allahu rabbi joxuñ leen benn dërëm ngeen ñaanal leen yéen ñëpp yéen waa jumaa ji ci barkeb Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam seen site bii di gëm sa bopp TV yàlla na siiw tasaaroo ci àddina bi yëpp ba ñëm di ko suivre fépp incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jéglu ci kàddu yu baax a baax a baax a baax nag jërë ngeen jëf